soxlu ma yooyu boo amoon ay millions tamit nga ñëw fii te dégg woo soxlu ma man lu déggu laa soxla li may jëflante ak yow. léegi yow bu fekkee leeral nga waaye léegi wàllu xànc. dañ koy dégg tamit gars yi nee nañ moom amoo ci morom lool. waaw xànc. lii mooy xànc. dafa am. ma teel la sa micro. waaw. hey mbokk yi ki mooy Serigne Sall. lii mooy xànc waaw. lii. xànc njigis la. njigis. njigis. yeew rek lay def. yeew koo bëgg a takk ba mu nelaw njigis. njigis. dañ ci def takk yoo xam ne boo ko takkee sa yaram. kaaraange seytaane du la munal dara ci àdduna. cat du la munal dara lamiñ du la munal dara njigis bii. waaw. ak lan. bii. moom la ñu wax rànda. randa mooy yeew wolof. di yeew pël. di yeew naar. bii nag mooy yeew wolof. mais ban mooy yeew tubaab. rand bii mooy yeew tubaab. rand bii mooy yeew tubaab. tubaab fu mu mënta nekk boo ko yeewee ci rand bi nga tekk fu 10. benn bee nga takk ko si ndigg sooba yàlla fu mu mënta jaar danaal topp. mais yow kon mbokk yi seetaan nekk ci suñuy abonné nekk ci bitim réew. Serigne Sall yéen a ngi koy seetaan nekk ci fajum Chifaaw kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax ndax li muy wax am na solo lool léegi ba tey ñu ñëwaat wan nga ñu wàllum xànc wan ñu wàllum fas wàllum ni ñuy téye nit ak yooyu yëpp mais ba tey du tee duñ la bàyyi léegi wàllu jinne gars yi dañuy wax naan jinne dafa garaaw jinne dafa kii wala nekk ci télé bi di fa gëdd na man dama am jinne léegi yow ñooñu lan nga gis ci loolu. ñooñu yow am nga ay jinne. dama lay wax ne amuñu benn jinne. am nga ay jinne yow. man dama ko doon. te samay maam. mais du ma ko doxee du ma ko waxee. boo fu ñëwee daal daa xam ne waa ji. leneen a ngi ci moom. mais toog ci teel yi ne dama ànd ak yi moom du ma ko def. waaw wala damay fàcc yi du ma ko def. boo amee daal loo xam ne maanaam ci wàllu jinne la. moo la ko def. boo ñëw ba fii. sooba yàlla incha allah bu ñu jëflantee yow yaa fi del si waat. mais ay mandargaam moom nan lay signé nan lay ñëwee ci nit. waaw jënn moom bare na ay façon ndax dafa am jënn yi soxor. am jënn jullit am jënn yéeféer am jënn yoo xam ne. gumuñu dara. comme nit rek. comme nit. waaw jënne yenn saa mu dugg la. mu jaxasoog sa deret. doo nelaw guddi. wala boo tëddee nga gis lu lay tiim di la tiital. wala mel ne dafa am lu lay bës. guddi. wala boo tëddee guddi ngay gént ay tan. wala ngay gis ay takk ndeer yoo xam ne ci biir nelaw xamoo takk ndeerum lan la. bokkul ci yow daal. bokkul ci yow. wala ngay gént ay kër yi eggul. ay ñax yi tooy. xamal na ay jinne ngi ci yow. léegi bu boobaa. jinne yu lay topp la wala da nga war a teqali ko moom. waaw jinne dafa amul solo. bay topp nit xam nga comme yooyu boo ko gisee. am na si ñoo xam ne yàlla may na leen. siiñ yooyu laa lay wax. boo ko gisee am na ñoo xam ne yàlla may na leen. sooba yàlla boo jànn ak ñoom moom incha allah ci kattanu yàlla yooyu ya nga doon yëg yëpp dootoo ko yëga ci kattanu yàlla man ci ñooñ laa bokk. wallahi boo ñëwee fii ya nga doon yëg doo nelaw guddi ngay fanaan wala bu te ko sa yaram bii di métti yooyu yëpp day dëj ci kattanu yàlla. yow mii di ñu seetaan. ngay gis lu mel noonu Serigne Sall mii di wax. lu mel ni ay takkandeer. wala ay bâtiment yu. wala ngay tiit nga tiit bi mel ne dañu ko yóbbu. wala ñu mel ni dañ lay bës. wala ngay seen ay takkandeer. seen topp yooyu soo ko gisee rek. na nga jàpp ne jinne mu ngi ci yow. mais léegi na ngay def ba mu génn ci yow. loolu Serigne Sall moo koy wax yow loolu nan ngay def ba mu dañ ci nit. waaw loolu ay bagage la. xam nga Serigne da wax armée. waaw wante sooba yàlla. te ñu mu jàpp moom. bu ñu duggee ci kër gi. sooba yàlla da leen defal tawfiq ci kattanu yàlla. waaw ci kattanu yàlla man nag li may ñaan yëpp. dama koy teg ci yàlla rek ak yonent bi ak Serigne Touba bi ma yaakaar tey ak ëllëg. mais jàpp naa ne daal. problème yooyu ku mu daal boo fu ñëwee den saafara wu ci kattanu yàlla incha allah. léegi kii daf ñuy laaj mën nañu maanaam tamit dafay dégg. gars yi di wax ci wàllu seet. naan am na ñoo ne dañ lay seetal ci ay ndox. ñii ne dañ lay seetal ci ay pettaaw ñii ne dañ lay seetal nga nekk bitim réew yow nga nekk fii.
léegi yow moom nee na loolu moom gëmu ko. waa moom mu nekk bitim réew yow nga nekk fii di ko seetal. war na ko gëm nag ndax nit ku ne dafa am tabiyan ba mu bokk. tabiyan maanaam. waaw maanaam am na nit yoo xam ne. ñii nitu ndox lañu. ñii nitu ngelaw lañu. ñii nitu suuf lañu. ñii nitu saafara lañu. mais loolu bu la ci yàlla baaxee. war nga fu nit ki nekk war nga ko mën a xam. waaw fu nit nekk. fu mu nekk rek mën nga xam moom wallaahi wa taala mbiram day leer nañ ma ci ñoolu laay gën a aay. man soxluwul sax loolu wax ma yëre boo sol rek ma wax la yow sa problème net bi nee ci yow. mu wax la ban couleur yëre la sol rek. wallaahi wa taala nga wax ko problème am kon yow borom laaj bi. sa waay nee na nga wax ko ban couleur yëre nga sol. moom mu wax la lan mooy say soxla. ba tey ñu ngi ànd ak Serigne Sall nekk fii ci Nord Foire en face Brioche Dorée bi képp ku bëgg jokkoo ak moom da nga koy oo ci 77 514 81 61 mais moom bu la waxee yëreem léegi ginnaaw yëre bi léegi ki nekk fii ci dëkk bi bëgg ñëw fii ndax bari na Sénégal ñu bari ñoo xam ne neen dañoo découragé ci affaire ñaan dañoo découragé ci affaire sëriñ ndax ñoom ñëpp a yem léegi yow ñi yemale ñëpp ci sëriñ yi. yow lan nga leen di wax xam nga lu ko waral. da ngay dem ci sëriñ mu lay laax loo amut. wala loo mënta fay. sëriñ yi nañu yërëm jaam yi. wala nga gis ku mën a mocc bopp rek. ak li ma lay wax nii. nit yi la ñu laaj nit yi lu ñu mën a fay sëriñ. lii du affaire du wut alal. affaire dimbali nit yi la. bu nit ñëwee ci yow. lu mu am doyloo ko. bu mu amul dara nga dimbali ko te yàlla tax. loolu moo ñu yàqal ñun. au lieu ñu jaaral mbir mi yoon da ngay yeew bëgg amee ay millions ci kaw sëriñ dong jaru ko. am naa benn xarit boo xam ne nii mës na wax lu mel noonu nee na am na benn sëriñ bu mu doon seetaan ci télé bu mën a faj ak affaire yooyu noonu mu wax ne képp ku bëgg ñëw ñaan da ngay ñëw mu ñaanal la moom laajul dara day def ngir yàlla léegi moom nee na mu jël ay coordonnées bi mu ñëwee ba foofu la ko waa ji wax rek moom daanaka fayoon ko sax moo gën a noppale. waaw man léegi yow ndax yow yooyu noonu. da nga koy def wala ñaan nit bu mu ñëwee ci yow. doo ñëw joxee sa ñaan noonu rek. ku ñëw ci yow kay dana am lu mën a jox. mais bul teg nit ki lu mu attunu. dëgg la man boo ñëwee daa ma fay. ndax loolu moom ci lay liggéey. waaw mais nag nañu waxante dëgg. léegi ay nit ay millions. ay 500000 300000 400000 te yow xamoo sax ndax yow boo fi jógee daa reer. loolu mooy lan loolu doy na nit da ngay dimbali jaam yi man de ku fi ñëw wallahi wa taala boo amee ñaari dërëm boo ñëwee ma jàppale man loolu laa gëm ak loo boo amul ma seet la mu mën ma dimbali loolu de daana dëgëral ñaan waaye di ñaanal nit ki teg ko loo xamante ne moom déedéet man benn su demee sax balaay am aajo boobu moo lay jox daanaka lu bari day xaw a yëpp boo ñëwee fii boo ñëwee loo joxee man amul problème wax ma sa soxla rek man parce que soxla nit yi ñu ëpp solo alal bi ñu lay jox loo ci am rek na la doy ndax sëriñ bi tamit dëgg-dëgg ñun dañu ko donn fekk sunu waajur di ko def sunu waajur si néegu ñax la ñu dëkkoon tey ji yaa ngi fekk ci immeuble nga ma fekk sama maam amul woon immeuble amuñu woon dara tey maa ngi sant yàlla kon man li ma am doy na li ma am wallahi wa taala doy na ma man lu ma teg nit mukk lu mu attanu ñaanu ma ko yàlla wóor na Sëriñ Tuubaa ñaanu ma ko yàlla soxla bi fi waaye indi damay ñaan yàlla sëñ bi jàppale ma ci ngir yàlla ma aajoom faju mais du problème alal du problème jaaral fii defal ne doy de yooyu baaxul kon nag mbokk yi ba tey ñu ngi ànd ak Serigne Sall nekk fii ci Nord Foire en face Brioche Dorée bi képp ku bëgg jokkoo ak moom da nga koy oo ci numéro bi moom nga xam ne 24 heures sur 24 day tàkk 77 514 81 61 di nit ku baax comme ni mu ko waxee ndax avant ñuy jëflante ak moom am na ñenn ci ay nit yu ñu gis mais seede bi yëpp benn la ndax képp koo xam ne ni yaa ngi yëngu ci wàllu ñaan ci lu ëpp fanweeri at ak ñaar yaakaar naa doonatul caaxaan ñaari at rek. am na ay fas yoo xam ne tamit. ay fasu lan. fasu ndigg. yoo xam ne dama koy liggéey. yaa ngi wax wëñ bu xonq ak wëñ bu ñuul ak wëñ bu weex. yaa ngi wax problème mu jamono nag. waaw kay. gis nga fas boobu bu ma la ko tàqalee. wallahi wa taala bu la nefee dafal yaramu neen fu la nekk jaaral. du dumm. du liggéey du cat du lamiñ. fas dama koy defar. waaw. te maanaam noonu la mel ci ndigg. yow na neex si ndigg rek. fu la nekk demal. fu la nekk demal. nit mënoo la seet wala nit mënoo la jox liggéey bu bon nit mënoo la def dara. mais Serigne Sall fas boobu nga wax
mooy jamono fi mu nekk. waaw fas bi far suba teel laa koy liggéeyee. suba teel ba mu jullee suba ba pare ci lay fas yooyu.